ne ci jàkka yi kii ñëpp di ko gis. waaw ndax dégg ko ci woon sëñ bi ñu ne am na ci am nga am na ñu naan biir téeméeri at du sotti ko. man kay yees naa téeméeri sax dama jàpp ne du sotti ko. yow da nga jàpp ne du sotti ko. fii ni yàlla doxalee jant bi sotti ko daal di sotti. man yëngu na wu ci macha allah kon waaw macha allah. li ma gis daal lu jot ren bu déwénee mooy jotaat. waaw loolu nag bu sotti ko kon nag lu wërteem téeméer at. waaw xam naa ñuy wax ñoo jàpp ci waaw. te tey si mbàkk bi sax bu ñu fi jógee ba léegi la moom mooy am. maa ngi téere bi nañ doon jëfandikoo ba mu fi nekk ba léegi moo lay ko jëfandikoo ci waaw ba tey bëggoon na xam soow jant bi ak dog ak waxtu bi ñu julli loolu moom waxtu timis moo ko mën laaj boobu. soow jant bi ak waxtu bi ñuy dog. ak waxtu yaa ngi wuuteeg dog yow daanaka ci loolu képp laa gis sax. maanaam am na ñoo xam ne dañoo gëm ne. fu jant bi sax maanaam li ñuy wax xorsu chab si jëm te boo ko gisatul rek. war ngaa dog. waaw lañ cee teg nag nit ñi wute ci am na ñoo xam ne ñeenti minute am na ñu ko. loolu ci la wute gi am waaye ci misaal fi mu ne waxtu jàpp ak loolu waaw. fii ne fajar bi war a sooyee ci Dakar teg naa ci ñeenti minutes. comme ni ko tubaab defee. waaye fi ne boo seetloon fi ne ñu bari fi ne duñ ci egg loolu. fañ jàpp ne fi la jant bi si rek ñoom dañuy daal di wax ne jàpp day daal teg bu noppi ci. boo seetloo ci yeneen danaa gis si wér ci télé yi. waaye yi si bari fi ne ñii dañ ci teg benn minute ñu teg ci ñaari minute waaye kenn egg ci ñeenti minute ñu bëri ci. te minute la naa ñoo def fii. waaw léegi nga seetlu tey rek xanamati moom. xam nga ñaar fukki juróom-benn la. waaw doo ko se boo dee seetlu nag kenn ku ci egg ci ñaar fukki juróom-benn du bari. ci gàttal nga xam ne kon ci ñoom la waaye du ci luñ def wote gi ñoom ñoo def loolu neex daal ci gàttal. waaye li leer na nañ te yoroon waaye du ñu egg ci. waaw te jàng naa jant bi sonn rek ñoom. gannaaw jant jëm nga ci teg dara ñoom loolu lañ gëm. waaw foofu la wote gi nekk. te ñun fi ne lii ma def li ma ci teg lépp loolu man fi ne lii rek fi ne. waaw fi ne daan dog ma soog a dog man la ma ci teg moom daal li ci nit ñi. waaw yow li ma ci teg daal fi ñeent bi. waaw waxtu yoo baaxoo julli timis rek kenn koy lom waaye jëmi jant bi saw moom ñett moom mooy loolu moom mooy boo sawoo ci génnee ñeenti minutes rek. yaa xam nag foofa nga ci ngay dogee wala nga ci tegal la sa mbir yi. nga xam daal ki nga xam ne moom ni wóote daal ni war ko wax ni wóote ci niñ gisee saw jant bi daal ñi dañ ko gisee ne boo gisee du jant bi rek. waaw moom jeex na. am na ñoo xam nag wóote na lañ ca teg daal ngay daal tuuti te am loolu nga gisit rek yooyu moom faaw nga xam gëstu soog ko xam nga. waaw ñeenti minutes yi daal moom. ma ne ñeenti minutes yi daal moom bu soobee moom. waaw moo nañ baaxoo fii moom nañ baaxoo fii moom. te mooy bu si jàpp naa lu néew moom ñeenti minutes war na gëstu. waaw lu néew. man mii weesu ñeenti minutes kon gëm naa la ñeenti minutes. kon nga ñàkk. ngoo kon. bii mooy bu Dakar. bii mooy bu Dakar. fi ne yor nañ ko ñu ci bari yor nañ ko waaye fi du ñu egg ci lii. waaw nga xam ne lii jëf moom. seen jëfi bopp la waaye du caagi na ñàkk xam la ñoom ñooy def leen ñàkk ci gàttal. waaw kooku de mooy bi ci ëppoon solo moom. fii daal moom. waaw yaa ngi naan boo ci ëpp solo parce que loolu la ma waxoon sax. ndax nee na daa gis ñu bari di wuute gi waaw. loolu moo wax ab daal fi ne am na ñi nga xam ne li tax ñàkk cee teg ñeenti yi du wóor fi ne am na ñoo xam ne danaa déglu rajo yi ñuy joxe waxtu te wóor na ma ne maa ngi Tuuba waaye jant bi soow loolu day am ndax li koy waral mooy day jéem ne xam nga yéen di gëmloo naan maam teel a dog bu jant bi soo waaye ci sartu nag mu jot waaw mu jot waaw waaw li nga gëm ne ak sonna naa am ba noppi boo wax nga bañ a yeexati waaye du caag ne la nga jàpp ne jant bi soo da nga daal di gaaw waaw léegi am na ñoo xam ne nii fañ jàpp ne fi la jant bi soo sooyu ma seen montar day gaaw seen montar day gaaw ba noppi duñ ca teg dara moo leen mooy waral ñu dog te sa jant bi soo ci misaal bu fekkente ne
jant comme ren fi comme fii fukki minute ak juróom-benn ci la jant bi ci Touba léegi yow sa montar gaaw na ñaari minute dégg nga am fukki minute ak juróom-benn rek daal di jàpp dog jot na loolu mooy indi problème bi maanaam doon loolu teg boobu am ñeme yàlla waaye damaa jàpp ne seen montar baaxul ba duñ ca teg waaw bu dee waxtu jàpp yi it que sànni ko moom. waxtu jàpp moom gis naa ne. fii sax léeg-léeg ñu wees moom. fii bu fekkee comme weer yi nga xam ne dafa xaw a jege. nawet weer yi xaw a laal si nawet bi. waaw léeg-léeg Tuubaa ci boppam fay jàppee ci li ma gëm man dañ wees nañ fañ waroon bàyyee dañ koy wees. waaw fañ waroon bàyyee dañ koy wees. te loolu gisoon naa ci jamono yi si sewel ba wax ci ak moom sax. ci loolu nag am naa nag moo tax ma def. am na bu ma def nett bu dëppoo fii. waaw waaye def naa baneen ngir jàpp gi gën a teel tuuti. waaw donc gars yi ci moom parce que ñaare ci fi. ngeen jëloo ab cant. ci ki jiitu ci cant yi nag mooy waajuram ndax. fa laa nekkoon moom a xeetal ci lu may jéem lu ne ci jéem ak jub moo ko xeetal ci man kon nag moom laa koy sant. ma ci am lu néew néew. la mu yéene woon nag la mu bëggoon nag xam naa ne waroon na maa weesu fii waaye la ma ci yow ko si néew daal moo ma teg ci yoon maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal fu ma toll bu ma ko fàtte mukk ci yàlla na ma ko yàlla fayal ko mbooleem ñu teg ci yoon yëpp rek waaw asalaamaaleykum